voilà ñoo bokk ndey ak baay bañ koy yóbbu Touba ñetti oto lañu àndaloon ak ñaari kaar yu mag ak ñetti oto yu ndaw ba ñu rombee xombol si lañ jàpp ne am na oto bu des ñëwagul beneen Toyota bi sax romb nañu bañ tàll ko loxo ñu ne ñoom dañuy dem Touba fa la ñuy jullee 2 heures ñun nag ñu jàpp julli yeneen kaar yi ñëw ñu jaaxle ci 307 bi ñëwagul 407 bi laata ñuy woote di woote ñu jot ci lañ jot gendarme bi yaa ngi dégg après gendarme bi ne ñu may la jëlal sama numéro gendarme fay mais suñu paree après ñu woo ko ba ñu dawee benn 10 minutes si lañ ko woowaat bañ ko woowaatee mu xamoon ne daal ñi nekkoon ci oto bi yëpp dañoo faatu loolu la ñu wax comme information si la digal ñeneen ñi mooy oto bi ma duggoon man oto bu ndaw bi ñoom nongo ma wax leen ne fexe leen yéen ngeen retourné dem fekkee loolu waaw ñun ñu si des ñu dem denc di sëñ bi après ñibbi suñuy ñibbi ñu jaaraat foofu waaw après ñoom ñu dégg tamit ndigal dem def loolu ba ñu tourné ñun ñu dem jubali dem denc sëñ bi ba ñu retourné tamit ñu delluwaat hôpital régional bu mag bi bu Diourbel fa lañ dem fekk koor yi foofu waaw parce que kenn ki sama goro la kenn ki ñu denc démb Lamine ak moom ñoo ak jabaram ñoo bokk ndey ak baay mooy seen caat ñeneen ñaar ñi ay jarbaatam lañ kenn ki seen xarit la waaw keneen ki Babacar xaritu Lamine la moom la ñuy wax Aba waaw moom lépp lu waay di def da ciy dugg da ciy dox ba mu mat sëkk waaw mais démb àll gi mu àndaloon noonu rek la mënoon mënul demee neneen dëgg yàlla sonn nañ ci mbir mi lool ku leen waxoon ne ñoom ak sëñ Lamine ñooy bokk benn bés kenn du ko gëm waaw ñu ko ñuy masewu ñëpp surtout ma seen famille waaw parce que lii gënaluñu mais yàlla kenn du xëccoog moom waaw yàlla su bëggee jaam bi bëgg moom mooy xool lu ko neex mu def ko. yow mi nga xam ne gendarme yi yow la ñu woon pour di la informer ci lu jotoon am ci oto bi nekk ci ginnaaw bi nga demee ba jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci beneen oto bi lan nga sentir ak est-ce que pour yégal leen yomboon na ci. non ñun ba ñu egsee Diourbel ba ñu ubbil ñu fi ñu nekk ñoom parce que waa ji ko yoroon caabi ji sax daa bañoon ni ubbil kenn ci laa expliqué ak moom mais boobu ñu ubbilee doo leen xàmmee xanaa yëre yi ñu sol waaye wóor na Rasulullaay ñun la ñu yóbbu woon foofu sax fàtte nañ ko billaahi doo leen xàmmee ñoom ñëpp amul kenn koo ci xàmmee parce que dafa amoon benn mara bu fa nekkoon benn sëñ Fallou Fall moo fa nekkoon mais wóor na Seexul Xaddim doo ko xàmmee mënuñu la wax kii diw nii la tudd looloo sax moo ñu gënoon yàggal bañ leen di bindal seen kii yi dañ doon jaawale waaw looloo ñu gënoon yàggal foofu wax dëgg yàlla ñun nag fa lañ nekk ba presque ay 20 heures léegi ñu ne ñun comme que ñun jotaguñ ci lii te ñee ñu ngi Jurbel ne ñun nañ leen ñibbi bu subaa ñi mën a kii ñun tamit si lañ ñibbi si egsi fii presque ay 23 heures minuit ña fa desoon ñoom 3 heures du matin lañ egsi waaw ñoom seeni matériel seeni portable ak xaalis yu ñu yoroon parce que kenn ki Babacar dañ ko joxoon xaalisu location pour mu fay benn kaar bi man maa ko joxoon mais xaalis boobu yëpp ñibbi si waat na jotaat nañ ci gendarme yi jox nañ ñu ko waaw ak sapeur yi wax dëgg yàlla def nañ seen liggéey sonn nañ ci lool waaw taxawoon nañ leen daal waaw. question bi ñëpp di posé mooy accident bi yéen bi leen gendarme yi wooye lan lañ leen wax moom moo créé ci xeex bi ni mu demee. waaw ñun sax gis nañ ko avant ñuy dem gendarme di ñu expliquer gars yi yor caméra yi nekk ci appayage yi
kenn dañoo toog foofu ñu julli ba pare ñu toog fa di waxtaan ba naan fa sax café waa ji ñëw di jënd café ñu ne ko ñun de accident dafa am benn accident bu am ci yoon bi moom lañ bëggoon gis waaj ne mu ne waaw waaj ne kaa leen dem man sax dama toogoon après ki ñu àndaloon Laay Fall ne ma yow yaa wax ak kii doo ko topp nee na kaa leen ñun ñuy dem te yow doo ñëw ma ne ko bisimilah ba ñu eggee oto bi daa mel ni lu ñu sànni avion buy naaw barrière yi la dajji fekk leen ñoom xam nga oto buy daw beneen oto fekk ko loolu day metti loolu moo waral ñoom ñu dee sur le coup dañoo dee sur le coup amul nii ak naa non moom non ñoom dara jotu leen ay blessures yu ndaw rek ñaar lañ waaw ñaar lañ parce que kii bi mooy soo ñoom seen oto bi ñu yor xam mooy oto yi nouveauté yi su kiiwee mooy airbag yi bu génnee da leen di protéger quoi par rapport ak yenn oto yi quoi waaw ñoom seen airbag moo leen dimbale ñoom dañoo yéeg ca oto ba ci kaw ba pare doog a daanu waaw. identification bi nga wax ni sànq ni jokkoo naa ak Basirou nekk mag ci Babacar waxoon na ne dañu leen waroon rob ay côté 10 heures 11 heures waaye ba tey problème identification bi moo fa nekk moo yomb moo parce que ba tey nii loolu comme li mu lay wax noonu dañuy wax diw nii la tudd ñu juum defaat kii ñu ne non du kooku kii la waaw parce que ñu ngi dem bay laajte seen pièce d'identité waaw ñu wax kii diw la tudd kii diw la tudd mais ñun moom ñoom ñëpp xam nañ leen waaw ñoom ñëpp xam nañ leen waaw mais daal ñu ngi leen di masawu seen waa kër yi parce que ñun ñoo tax sax ñun loolu lañ ko jàppee sax ñoo tax loolu am parce que xëy na bu ñu jëlul woon Cheikh Lamine Diouf di ko yóbbu yaakaar naa ne nu mu tuddee sax choc boobu du am waaw ñoom ñu amoon ci pas-pas nag amoon ci pas-pas lool ñun ak ñoom démb ci barki démb ci guddi ba démb ba lool di am ñun ñoo àndeekoon waaw di maslu seen waa kër bu baax leen wax ni tiis bi ñun ñëpp a ko bokk parce que metti na waaw Lamine suñu rakk la waaye macha allah waaw moo waral lii yëpp waaw mais yàlla na leen non ñooñu mënuñu leen andi Dakar ñooñu yow boo leen gisoon di nga xam ne ñooñu mënuñu leen andi Dakar parce que tellement seen yaram yi ni mu mel waaw ma ne la mënoo leen xàmmee xam nga koo mënut a xàmmee kooku doo ko jël sax di ko yëpp di ko andi Dakar ñoom daal seen famille daal ñoom luñ fa bàyyi ñun comme information ba tey ñii ñu ngi leen di woo sànq nee nañ daal dañoo bëggoon buñ ci jotee rek yóbbu leen Touba directement waaw jërëjëf waaw jërëjëf.